waaw li xew ca Mbàkke xam nga ni jàpp nañ ci juróom benn fukki nit ak juróom yu nga xam ne fii ak ay bés rek wala ay waxtu dinañ leen àtte lettre bi nag ni nga ko waxee rek soxna Naata moo di ni dañ ko adressé organisation de droits de l'homme yi nga xam ne am nañu ay représentation fii ci Sénégal ngir rek ñoom waa PASTEF dénoncé li nga xam ni moom la ñu tuddee ak singili gu nga xamante ni nii nag liñ ci gën a ràññee moo di ni bu ñu amee manifestation ñu tere leen ko aaye googu ñu leen koy aaye jàpp nañ ni teguwul ci yoon ndax ku ne xam na ni constitution wu Sénégal moom moo permettre quand même boo amee lu la métti wala boog ay activités yu nga xamante ni mën nga ko def nga yëgal ko kilifa gi wax ko ban waxtu la ak fan lay amee nga mën ko def ci sa tey bakkan te itamit li ñu jàpp soxna Naata moo di ni moom terek manifestation li gën a sedd mooy autoriser ko ndax boo ko autoriser da nga koy encadrer rek bu jeexee kenn ku nekk dem yoonam waaye boo ko teree ñeneen boo ñu ko teree dañu koy def par la force l'état de droit daal di taxaw ñi nga xam ne force de défense et de sécurité yi ñoom li ñu mën mooy lu ñu tere kenn du ko fi defee ñu disperser ko loolu day indi fitna ci réew mi te fitna ji fi mu ne egg na ci niveau bu xaw a doy waar ndax la corde est raide te bu ñu deful ndànk corde bi dina dagg te Sénégal ku ne xam na lu mu baaxoo mooy pays de dialogue te yaakaar naa ne tey opposition ak pouvoir war nañu mën a toog autour d'une table waxtaane li nga xam ne moom mooy jàmmi réew mi ndax jàmm moom moo gën lu dul jàmm ko gën te jàmm moom la ñëpp di sàkku ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yor nguur gi ngir ñu gouverner ci seen tey bakkan ba ëllëg ñu mën a teg ci loxoy Sénégalais yi Sénégal gu mucc ayib loolu jàmm moom moo ko mën ñi nga xam ne itamit dañuy xëccu réew mi bu fekkee ni yàlla dogal na ñoom it ñu jël ko bu dee réew mu tasaaroo lañ fi fekk beneen liggéey lañ fi fekk bu dul continuer li nga xam ne mooy liggéey bi fi amoon donc kon jàmm ji moom la ñëpp war a sàkku te jàmm ji nag li koy indi rek mooy déjà apaiser la tension au niveau national ndax Pastef jàpp nañu ni arrestation yi bëri na effectivement bëri na interdiction yi bëri na léegi Ousmane Sonko génn ñu dóor ko ay grenades lacrymogènes ak lu ni mel te yooyu yëpp je pense que jaru ko quoi politique jarul loolu nañu toog waxtaan ci biir bokk ndax Sénégal benn bopp la kenn waru ko xarñaar dañu war a toog waxtaane lépp te politique jarul ñaawoo bi jarul xiiro bi jarul fitna gi nañu delloo ci xel yi te xam ni tey ci 17 millions de Sénégalais yi politiciens yi ñoo ci gën a tuuti donc est-ce que tey war nañu installer la peur ak benn psychose au niveau des populations moi je pense que c'est non il faut que ñu toog autour d'une table waxtaan parce que li koy mën a indi nag mooy société civile bi ak ñi nga xam ne ñooy organisation de droits de l'homme ak ñi nga xam ne ay régulateurs sociaux lañu ñu waxtaan ak ñaari camps yëpp ba ñu mën a toog jëm ci élection yu dal élection yu nga xam ne tey képp ku yàlla dogal ni yow yaay falu ñu fal la ci jàmm ak salaam parce que tey ak pal yàllaa ko yor absolument kuy falu ëllëg yàlla rek moo ko xam ndax yàlla moo jël as tuut ci ak nguuram tabbal ko ci jëmmu doomu aadama bu ko neex kon mbir mi nañ ko rafetal nañ rafetal soow mi duggee ko marché loolu moom moo gën